عمد كفيتني بدا اجعل فؤادي وحولي وحملي حقا وسهلي ابدا غير الامان اجعل حقائدي وحولي وحمل حقا وسهلي ابدا غير الامان اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بارك الصلاه والسلام وبارك وتنفر بها علينا بركه هذه الفتوى المسحور بصراجها نصرا وتنفر بها خطايانا اوزارنا وتشف بها قلوبنا ويزكي بها جمله رمضانه وقت علينا بها وجملة الفضائل والمزايا وترفع بها درجاتنا وتقبل بها جميع أخبارنا حتى نكون المؤمنين المسلمين المخلصين والمريدين الصالحين وتحل بها غلوبنا عن جملة الغلوب والظاهر والباطن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بحرمة هذه الفروع المصون تنجينا من جميع البلاء الدنيا والآخرة وأن تفتح لنا أبواب الخيرات والبركة وأن تنزل علينا بركة السماء والأرض وأن تنزل علينا بركة السماء والأرض وأن تنزل علينا بركة السماء والأرض وتبارك لنا في جميع أرزاقنا وأموالنا وجعل في الدنيا أيدينا وتجعل في قلوبنا وجعلنا من أوليائك الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وجعلنا من زمر الشيوخ الحديين الذين فاعوا غيرهم إلى يوم القيامة وصرف قلوبنا عن الرداء يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين assalamu alaykum mbokk yi tay seni kom tv mo ñewon setti seigne khadim lo gaynel borom ndam donc tay ñu ngi fi baghdad ties donc ñu nuy borom kër gi assalamu alaykum borom ndam alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh seigne bi tay dañ fi ñewon gis fi lu xawa lu doy war muy wéru koor gi ñu ñew fi sessi la ñu gis ni fi amna fulku bu fi am ñuy laaj wéru koor bi nan nga koy dundé fi ndax dañ fi gis fulku ci biti loolu la ñuy laaj ba kay ma ngi leen nuyu di leen sante wéru koor bi fi koor ku xamoon seigne touba xamné koor événement la woon ci moom événement la woon ci kërum ak njabootam bi koy def nak sa su nek liñu jital moy alquran fi bis bu nek dinañ def ñetti kamilu alquran ci wër ci bis bu nek su wër bi jexé mu nek 90 kamil ak fulkul mason bi nga xamné am nañu ndigal diko fi jang bis bu nek te fulku bi bari ndariñu ci serigne touba waxo dan na wax ne kep ko tok fekk fuñ ko jangé yowul xiyam di nga tok ak mom ak yëneenti bi dan na wax ne xam turu wala nga gis ko do lak do dem sawara xam turu yi doy na defaru adina ka alakhirah ci gattal ak yeneen njariñ yi nga xamne top na ci batay señ bi ñu gis fu talibé nek ci aduna si yépp di dajalé sokoru koor di ko indi muy ties ak aduna si yépp manam di la indi sokoru koor soso nan lay démé fi ci kër gi sokoru koor bi boko dé sét da fay nek né du yeen seen ci du won ben télé du ben radio bo xam da leen dégg communiquer bu koy laccé dafa fekk ni ci ati 1984 ci la ci amon digal ci seigne abdullah mo xon mané ba kep ku nekkal khalifa amna digal lu tol ni ci seigne touba mo la jox digal li ku nekk khalifa nako def sukur ma ñëk am ci bis bobu ben kilo sukur ak 200 francs mu ne won ni dina dem ba nek ay ton ak million ak sina lu fofu ak sina lu nak legi nekk ni ci ay ton ak million fu mu joté rek talibi aju ci kër gi ba Babacar mi tok barki dembu la indi sukur mak kenen ku fu mu jotté dañ koy indi bu dajé rek ñu jébal ko khalifa bi la ci dess na mu ne kat samay sukur yo xamné man mo warlu sama digëk l'islam yi ak khalifa yi nekk ci l'islam bi yépp samay baye ak samay mag ak samay xarit rek ñoom ñëpp ku ci sama ndaw wala sama loxo dina fag lool moy indi liggéey sukur ci talib yi diko défé pasté ak patu duma juk fi ma tok nak communiquer wu laccé wu ko waye liggey boudé deug rek yalla moko yagalé moko lolou moy indi liggey sukur koor bi talib yépp xam nañ ko kon batay ba nu génné ci biti dañ fi gis daara alcorane gu maga maga mag daara joju dañu gis né yang ci jangal xalé ndax dafa am lu génné ci nit ñi di ñëw da nday fay wala lan mo waral nga def daara alcorane ju mag joju wa daara ji man moy sama lepp parce que li tax daara moy sunu lepp moy ko xam ni ndam xam sunu ciosan xam sunu mam
ñun daara ji mooy sunu lépp, alxuraan la ñu am, samay maam moom la ñu amoon. Daara ji nag man maa ko fi ubbi muy ñi koy jàng, ñi ngi yore njàngale mi ak ñi fi jànge ak lépp. Amul yelwaani, amul ñoom ñëpp fi lay lekk, fi lay ñu naane. Ñoom ñëpp lu aju ci daara ji lépp sama ko man maa ko aju. La ma ci soxla rek mooy njàng mu set te yàlla def, te xale yi ñu fi mokkale alxuraan te yàlla tax, ak jubit laa ci bëgg. Laajuma ci kenn ngërëm, mais bu ma ci gisee nag lu ci bokkul it dama ko ci génne. Li ma ci bëgg rek mooy ak jub, ndax man mii wax ak yow sama ay doom tey ñu ci biir daara jooju foofu lañuy jànge. Ñoom ñëpp ñoo yem même traitement ñoo ñu gis nañ ko, wala ñenn xale yi sax ñoo leen ëpple ay avantage ci daara ji. Kon daara ji dama ko def pour l'islam, def ko it loo xam ne ñun dëkk bu ñu am daara jànga fa, jaamukaayu yàlla baa nga fa. Ba tey gis na nu wàllum social maanaam dimbalante, damaa danoo gis ne weeru koor ak tabaski ak korite lu ne dangay dugg ci këru diine yi ak ñeneen ak ñeneen ràññeneen la ci wàllum cees ak feneen ak feneen ngay def social. Lan moo waral social boobu? Waaw, loolu am solo la ci wàllu dimbalante, parce que jullit dafay dimbali sax moroom jullitam. Rawatina yërmande doomu aadama yàlla moo nu bind ci yërmande gu lalu yàlla bëgg tamit ñuy dimbalante, ndax yàlla sax dafa yërëm yàlla. Yàlla nit ñi ñu ngi wax sax, waaye yowmal xiyam da nga gis sax ku war a dem safara dem àjjan, ndax baatu wa yarhamu man yasha, ginnaaw moo yërëm ku ko soob rek. Kon ay nit il faut ñuy dimbalante mu tuuti mu bëri, lépp loo xam ne nekk na ci man su ma ko amee rek bokk naa ko julli ji. Ku fi ñëw jël si ko fi, boo ko fi fekkee yaa ko moom, su fi amul nag amu fi. Bis yu rafet yi nga xam ne bisu lislaam la it rafet door nañ ci loolu, ndax bu ñu yàlla di woo ci baatu ihsan dafa yaatu. Bu yàlla demee di wax ne ba naan nit ñi xanaa xamu leen def leen teteraanga al jazaahu ihsan. Waaw, sang bi ba tey ñu di leen laaj, lan moo tax suñ xaadim ndoor gay leen mënta dem dëkk di almande, wala mu dëkk yeneen quartier bi gën a résidence ka Thiès bi mu xàll fii dëkk fi? Waaw, xam nga loolu am naa lu ma fa dëkkee, dinaa koy faral di wax, waaye dëkk naa Baxdat te dinaa dëkk ab ci Thiès beneen fi mu Baxdat, dinaa koy faral di wax loolu. Bëgg naa toujours di dëkk ci dëkk bi, parce que ci dëkk bi laa juddoo man Thiès bi laa dëkk. Mais bi ma gisee ne bu ma ñëwee Baxdat ma dëkk fii, dina am tuuti doole bu mu ko jox, dina am tuuti lu mu indi, dina am tuuti lu mu def. Loolu muy def nag loolu man ma ñëw dëkk ci biir nit ñi, nekk jaamu yàlla bu toroxlu, nekk ci biir jaami yàlla yi ànd ak ñoom toroxlu, xam ne yàlla suñu borom ñun ñëpp ñoo ko kii it ma bokk ànd ak ñoom ci lépp, muy seen tawat di sama tawat. Loolu man ci laa mën a marqué sama vie sociale, sama social, sama dundu social. Pour ma mën ko marqué ak nit ñi il faut ma nekk ndoog nit ñi, xam seen i tawat, dundandoo ko ak ñoom, ñoom it ñu am accès ci man, ma am accès ci ñoom. Loolu gën na indi tey man aw ma lu dul Thiès, aw ma it lu dul dëkk bii di Thiès. Su ma sañoon dëkk bii di Thiès muy gën ci Sénégal. Kon loolu indi na it man ma dëkk fii Almady, ñu boy bàyyi ko ñe ko moom, mais am naa lu ma fa dëkkee. Sëñ bi ñu gis ni da nga am ay talibé lool milieu international. Waaw, karkar macha allah, parce que da nga def recherche yi ba gis ko. Lan moo waral loolu? Waaw, parce que njaboot gi xëy na dama njabooti àll, te bokk ci xëy na ci àddina bi yëpp it bëri na fa fu ma dox, bëri na fa fu ma dem, bëri na it lu ma taxaw ci àddina bi ak lu ma liggéey ci àddina bi. Te lépp loo xam ne ñu ngi koy dox di ko wax suba ba man di ko liggéey dafa war a nekk rek njariñal jaami yàlla yi, njariñal jaami yàlla yi, njariñal jaami yàlla yi nag du ak tarbiyaax, du ay saafara, du ay lënd, waaye nit ñi fexe ba jariñ leen ci yàlla, jariñ leen ci l'islam. Mission bi nga xam ne moom la Seydina Mohamed amee woon ci l'islam, ñu amee mission boobu nag di ko dox ci l'islam. Loolu indi na xëy na it àddina bi dégg-dégg ma, dégg-dégg boobu ñu am ci àddina ci man it, ci conférence yu bëri yu am ci àddina bi it teew naa ca. Lu bëri ci àddina bi it maa ngi ciy liggéey ak ñoom, seq ko bu àddina. Li nga laaj noonu terewul nii may wax ak yow nii, bu ñu nattee dëkk bu ñuy wax Indonésie tey ba jàpp côté Singapour, Jakarta, côté yooyu, actuellement man maa ngi nekk ci buntu ouverture yoonu Mauride bu ñu fa ubbeekoo, parce que foofu moo ëpp doole ci l'islam. Ëpp doole boobu ci l'islam nag actuellement tey man am na fa ñoo xam ne ña nga fa doon suma ay talibé war nag foofu ubbi fa daara liggéey ak ñoom ba ñoom insha allahu rabbi ñu ñëw ci ak feneen fu dul foofu. Loolu terroriste bi nga xam ne moo duggoo Mali ñu suñu mbokk, nan nga ko dundee? Xam nga terroriste
baat bi ñu ko jëmee la ak ñu nekk Mali. Ñu nekk Mali duñ ay terroriste. Ñu nekk Mali ñooñu depuis ca Modibo ba léegi ña nga fa ca 1962. Lan ba tax ngay duñ terroriste duñ terrorisme ba te nit ñëpp d' accord nañ ci benn moo bi. Waaw léegi da ngay déglu rek. Léegi depuis 1962 ñooñu ñu ngi foofu ñoom di xeex affaire indépendance la ñuy xeex. Ña nekk foofu tamit di xeex xeexul ñëpp ci l'islam. Xeexewuñu l'islam xeexewuñu xeex boo xam ne l'islam moo tax. Ndax xeexu l'islam moom jeex na ci bi ko yorent bi tëjee. Waaye ña nekk foofu nag seen ay intérêt bopp la ñuy xeex. Kon maanaam dañoo bubboo diine bi. Dañoo bubboo diine di xeex seen biir bopp. Bu nu jàppee nit ki sax ñu ngi fexe ngeen indi micro bi ñuy indi la caméra bi ñu teg nit ki demandé ñu koy jël si pour bu ñu koy jël si ban échange la ñuy teg pour ñu demee nit ki. Moo xam xaalis la moo xam leneen la mais échange yooyu ñuy def ku ne xam ne loolu du l'islam. Kon ñooñu nekk foofu noonu ci côté boobu àll boobu noonu di fa xeex la ñuy xeex loolu du jiw. Terroriste nag dafa métti parce que li tax mu métti mooy dajale fond ak force. Fond ak force pour nga dajale ko dafa difficile. Moo tax ma ni la que ñooñu noonu foofu duñ xeex ñooñu indépendance la ñuy xeex. Mais xeexuñu foofu jihad pour l'islam. Kii jihad pour l'islam xëy na kooku mën nañ ne xëy na kooku jihadiste la. Mais ñee moom du ay jihadiste mais pour indépendance moom lañ ko bàyyi. Crise mondiale bi dañ ko daan dégg rek waaye fu mu nekk dafa mel ni dafa laal sax Sénégal. Crise mondiale bi ñaari volet laa ci wax. Bi ci njëkk mooy Europe bi nga xamee ni Hitler ci boppam dafa ñëwoon pour coloniser Europe ba wàcc woon Normandie jël boor boobu ba dugg Pologne ba jugee Pologne jël Tchécoslovaquie dem Vienne jël Autriche boor boobu yëpp ba benn wàll sax ci Suisse daf leen jël ñuy làkk boo demee côté Zurich ñoom ña ngay làkk Suisse allemand yi foofu ñu ngi côté boobu pour coloniser leen. Loolu nag bi nga xam ne dem nañu ba Allemagne raté loolu. Allemagne ci boppam dafa trouvé waat nag at yii di ñëw nii naka lay fexe ba coloniser waat Europe boobu. Ni mu ko créaté mooy la monnaie euro bi ci monnaie bi. Bi mu defee ci monnaie bi monnaie bi baaxul. Moo daaneel tey Italie daaneel na France daaneel na Grèce daaneel na Espagne daaneel na Portugal ñoom ñëpp biñu daane léegi nag lenn rek mooy dox le plan Merkel. Plan Merkel boobu di dox nag léegi Merkel ci boppam nag nee na ku bëgg ci ñoom ñooñu mu géré la sa économie. Ba pare mais géré la sa économie mais ba pare nga làkk allemand kon moom daf lay coloniser waat. Ba pare barki démb ci Europe mu ne ñu ne Europe dafa am problème chômage liggéey amul moom mu ne trouvé ne ay place yoo xam ne ca Allemagne na xale yi ñëw ñu jox leen ko ñu liggéey mais il faut de formation pour làkk allemand. Kon donc crise bi am ci boor boobu côté boobu noonu ci foofu la indi ko lu dul monnaie euro bi te boo leen toogaatee di ngeen gis espace Schengen bi di ngeen di wat ay problème tuuti néew doole yi nañuy accepté jël. Parce que la waral tey jii nii ci biir boo demee amu ci dara loo xam ne tey Allemagne jël na ko lépp Bruxelles la ko centré pour di leen fekk foofu ak discours am di note européen yi. Waaw ma xam ni loolu dinañu gën a laal ba yóbbu ñu ci maanaam suñu xaalis daal nekk dévaluation. Ñun suñu xaalis crise bi am fii ñun immobilier moo ñu indi problème. Ñun Sénégal immobilier moo ñu indi problème. Immobilier nag lan la ñu indi problème. Man damay leb banque bi dem tabaxi yow nga leb banque bi dem tabaxi dégg nga maam wan dem leb banque bi dem tabaxi. Sunu paree pendant 4 ans 5 ans man sama kër pare na lu ma am ma jox banque bi bu agence bi ñëwee ñu dajale bu weer ma jox banque bi amoo lu ma lekk amoo loo lekk diggante bi këytu kër gi mu ngi nu hypothèque teg foofu su nit ki deewee après banque bi mooy dem jëlaat këyit boobu. Kër yi ñu ngi Dakar tey la gën a bari tey la gën a rafet nit ñi amul lu lekk banque yi bi ñuy financé wuñu ci vie sociale bi di amul benn aide sociale bu am ci sunu réew tey lépp immobilier la. Donc immobilier boobu fi nekk nag tey jii moo indi crise bi ñu am. Tabax beeg ciment bi moo ñu ko teg. Fa ñu cuir gannaaw sang bi ñu gis ni yàlla ñu koy jógee bëri na ko ba jëgg ñu ci baat bi loolu luy lan ngay jàjjiwaat nit ñi ñu dellu ci yàlla. Xam nga loolu bu yàggul am na journaliste yu daje fii bi ñu ma ci laajee dama leen duma ci wax ndax information ak événement dafa am loolu du information mais événement la bunte ci man nag fi ma toll ci réew ak position bi nga xam ne toll naa ko ci réew. Bis bu nekkee information bu leer bañ certé ko ba mu jaar fi mu war a jaar ci table buur su boobaa nag ñun mémorandum yi ñu war a def ak la ci war a génn dinañ ko génn mais doomu aadama moom yàlla rek leen la bind moom. Amul kii booy dem fekk fa sexe bi mu mix da ngay doon góor wala nga doon jigéen.
kon nak nit ki bu demé ba né mom dama bëgg doon li koku problème yi xel la rek ak problème yi jamono bu yaqku li ma leen wax akhiru zaman bu nek mo yewu mais dina ci def ben mémorandum bu yaat événement la rek mais du information. Donc dégen señ bi kon dafa melni milieu international sax na gëna maîtriser cœur milieu bi xol nañu bu baax ci net bi gis ay talibé ma sha Allah bari nañ lool boy xol ci niveau international donc da doon xol bu baax ndax dafa am cœur wala dafa am soxna wala nan la démé non ndax limi absenté fi bari na trop. Waaw la nga xamné ma ngi koy faal diko gën di wax moy toujours limay faral di wax mu bokk ci talibé yi toujours dinaa koy faral di wax ku ñu sama jotaay nan topp yàlla yàlla doy caaxaar nanuy julli nanuy julli yàlla doy caaxaar képp fuyee yàlla ñun tey lu ñu am yàlla moo ko bokk amuñu lu ñu am loo xam ne rek yàlla joxuñu ko lépp lu ñu am suñu ba ngoon suñuy maam ak suñuy bàyyi amuñu lu dul seen kaamil bi ak suñu kurus gi liggéey yàlla ba yàlla gërëm leen wàcce ñu. Kon nag bépp taalib bi boo xam ne aju na ci ma nit bu dul sàgg na mu mukk seen waxtu julli bu dul sàgg na mu mukk ñàkk kontëre nanu ñu rafetal ci àddina di bokk lu rafet di wax lu rafet di fekk loo xam ne ci àddina sib nga jël ko mu rafet wala nga bañ ci àdduna sa ngam parce que bëri waat na lu dal nit ñi wax rek la nañuy seet rek moo gën rafetee lu rafetalee àddina bi parce que lu rafet loolu moo am solo ci kaw loolu tam ma ciy waxaale ñu yor réew ñi ko yor ñu jéem ñu dimbali réew mi dimbali nit ñi ci lekk gi ci naan gi parce que réew mi métier. Am nga est ce que am nga occasion toog ak Macky Sall. Macky Sall sama xarit la depuis 1993 man ak Modou Ousmane ma Seck Ndiaye ñun ñooñu am na lu ko dëgg ginnaaw loolu bi muy def bu yàgg ñëw na baax date ci biir campagne bi parce que ay xarit la ñu daje nañu dugub Sénégal ba tey yi nekkal loolu nañu ci lu bëri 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 kooku du occasion dañu ak loolu man ku dul Senghor rek toog maa ak yow ci loolu dugub Sénégal ku dul Senghor daal laa tuub na mais ñu gis ñëpp am na relation yu rafet Ablaye Wade sama xarit la sama bàyyi la Macky Sall sama xarit la depuis 93 ans tey relation yu rafet lañu sekk mais nag nu yërëm réew mi nañu yërëm tamit nañu xool yaakaar ji ñu amoon ci ñoom ba jox leen lañ leen yaakaare woon nag ba tey ji loolu rek lañu soxla nag nañu gëstu loolu rek pour dimbali askan bi parce que boo jiitoo rek ya ci des tamit réew lañu ko jox na muñ lu ñëw muy waaf rek te muñ te liggéey ci ñun. Bëri oto bi jiitu la ñuy corne suñu déggee kàddu yu rafet yooyu jógee ci borom Gaydel borom Ndam donc dégg ngeen ko kulli courant ay mun kenn ku nekk ci ñun sàmm nga muy dégg képp kuy taalibe wala képp kuy soppeem ludul yàlla neen la képp ku muy àndal yàlla rek moo tax muy ànd ak yow muy dénk nit ñi nu ñuy dellu suñu bopp ci yàlla nu ñu julli nu ñu gëm ni yàlla rek mooy yàlla leneen lu keneen def moom nekku ci Gaydel dan tàggoo. Maanaam comme ci ay jàkkaaram ma ne ay talibam di leen dimbali ba ngoon di triché te itam si gën a jotaam di dégg mu ne di leen dimbali par force te ku dugg par force nga naa la génne wala ma duma léegi nag ndax moom doolu gunoo kenn ci jullit yi ba génne gunoo kenn ci jullit yi. Ok asi ñu def ba naa balaa ngi tàggoo ak ñun da nga waxoon ci le 18 bi say si yenn si say talibé jullit yi même bu dee triche la na ñuy julli te ku ci julliwul bu jaree duma sax di nga duma tax dumaa bu nga kenn fii. Waaye jotu dumaa duma kenn parce que dañuy dégg ndigal comme dañuy dégg ndigal bi ma waxee rek ñoom ñëpp daw nañu wii jur yi ak kër yi xam nañ ne am na changement tuuti kenn ku ci nekk rek sa doom wala sa jarbaat gis nga léegi dafa xaratal jiwe yàlla rek loolu la loolu la lu fi wàcce yàlla daf ma fi wàcce ñu ñëw fi pour am loo xam ne ci diine ñu mën ko taxee ñu mën koo def waxoon naa taalibe yi mu ne même boo leen dee turi sa dem xam nga julli moom yàlla rek moo ko xam yàlla rek moo ko man julli mu sotti ndax boo gàbbaree sa saxel ma nekk mën a jëlu si am na ci xis bu yaatu boo xam ne ci say na xaal yi keroog bi ñu leen ci di tekk mantoom boobu xis bu ko mudd tuuti waaye loolu lépp dafay wane rek que ne l'islam moom matale ko yàlla ci wul keroog bu bakkan bu nekk rek nañ jël lam mooy matal boobu l'islam nag indiwaat na ne même jigéen ci kër bu dee dafay sëñ bu defee yéen a yedd
def ci way ci
pour nit ñi mëne ko jëriñu Serigne Touba nak way ko mom delo ko ñukkal la ci digënté ak Rasulillah parce que sank néna communication mom li gënon for rek moy ay bindam khassida gi bu yagul la ko way commencé won ko wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam عمدا لربنا الحديم على رجائنا الحديم أحمد الحبد الحديم منخزر من أحني حميد مصليا على الأمين رسولنا ربنا المحين أفضل كل العالمين منتخب من حسم فمدح الخادم رسول أفضل ما رمت الوصول فبه رمن رضا الجميل إن رمت تحتمي هو حليفة البشير وارث الحبد النسير والنور ربنا المنير إلى الجميع الأممي وهو عليل إله وهو حبيب إله وانفه عباد الله منخز من النقم فكل من حد أحسن بحبله العد حسم من النار ربنا العظيم فاحتسم من عزم ذاك الذي حد شهد بنحجه من شرف أمته من شرف به جميع الأمة أكرم بربي شهد زر البد وشيد منصب مجد وتريح محدم مراده الحرش جل من حلفه فوق الأجل منخز من الضلال فذا نحمة وكرم qasida gi defna ko nonu ci serigne bi ba ag ci hazamuhu zul alamin madallahu sirul alamin lolu lepp ma def ko ci mom serigne bi ba ag ci wax ji ma wax fi ni maqamuhu muhayyibun wa humruhu mutayyibun wujuduhu munkasibun ala jami' al munsib mom maqamam dunu ko xam wa humruhu mutayyibun dundugo tey gu dal yoron mom serigne touba wujuhud munsikubun tabam gi taf dan sopiku da fa tabon tab guy soppiku wul habibul mustafa moy mu nek nak ci diko leggeyal hubban and ko ko tiofel wabtahi ridahu ma'aridah muqaddami ndax yalla ka dimbalima ci ngeureumam mom serigne bi ak ngeureumul yonenti bi nga xamne mom la yalla dital wa halili moy sama xarit de mom man khadim kay del serigne touba moy sama xarit wa hibbi mom rek la beug wa wasilati moy sama serigne wa niqamatihi moy sama xewal faridati moy sama farata wa nafilati moy sama nafila wa sabili muhawimi moy sama yon wi djub xottu bag ahmaduhu waskuru ala jami' al nihmati santna ko nak ngeen gi sant mom serigne bi ci mbolim xewal yi nga xamne defal lamako nak zahiri wa batini ci liñ gis ak li nga xamne batin la te ken gisul amdan kaseeran jazimi ci cyant go xamne nak dotul dog ba faw ma diko sant ke don def lol nak diko sant ci lol koku moy kan ahmadul khadimul khadim waris sirul ahlil ndam moy khadim mi nga xamne moy khadimum khadimul rasul warisu nak moy ki nga xamne mo donu sirul ahlil ndam moy secret ya ca ndam ki nga xamne mo donu tay secret keur ga yamdahu ahmadul khadim hausu jami'al ummi koku de way mo don way di tag turundom bu tedwa di xawsu bi nga xamne nak mo ñewon nak doon dimbali mbollem xet wi xawsu ala jami' al ummi mo ñewon nak mbollem xet wi mu len di dimbali ca kaw lol nak ca taggo ba ci la dal di ñaan nak barke bi jahil abnahil hadim man warisuhu nahjul hadim xana ci domami serigne touba yi nga xamne day don non ak khilafam don nañu tamit bil majdi wal fadli wal ummi bi hikmati muhazzami ño don ci serigne bi ci mat ak ci ngeenel ak ci yeketiku ci liggeeyal bu liggeey bu tedd bi nak ñoom juroomi doomam yoy bipti da'il mustafa ci daraje nak cheikh mustafa ma nga xamne modib tawam wal fadli mansurafa ak serigne fallu mi nga xamne modib sherif wa abdul ahad hadu wafa hadd al hadim al hasim ak abdul ahad mi nga xamne hadd wafa tasul yaakar bayam mom bayam bi nga xamne nak mo nekkon nak jaamu setup wa hasim wa abdul khadir al murid ak abdul khadir mi nga xamne nak mo doonon ka neex yalla neexo abdul khadir mi nga xamne dafa beggone yalla bu boko gisse dang koy beug ndax beug gum beggone yalla wa salih al fard al farit ak salih mi nga xamne mo wetone ba wetal yalla ba kujuk wetal ko wa man ada kull man yurid yatlubu nail al karim ci khalifa mom serigne salih bepp talibe wala bepp nit lo doon nisir ak nga ko doon beug rek am nga ko ci kaw njub bepp murid lu mbeugon ci kaw bim fi ni am nga ko musalliyan ala rasul musalliman ala al wusul wa ali ahli al wusul wa sahbi ahli al karim lolou la def nak ci qasida epp na li sax dama ko dag waye li def nako jeme ko ci serigne touba tereewul wayna ci olof wa wayna serigne touba ci olof khadim rasul wayna ko
ndax ñu na di wax naan khadimu ahmadina ma delu ci watelana ya raw ba ñepp nga naan jasaaka khadimu rasul ahmadu yaay ki fi man ya raw gaay yi fi gën ba yalla jox na la kun jasaaka khadimu rasul kon serigne touba na nga xamne mom dekké won nako ci rasulillah ji tag guddii ak beccëk man tag nako ci olof tag nako ci li ta fasiyé nako tag ko ci yeneen ak yeneen tag ko yit la ci ëpp solo yit moy dana set ñaari baat yi gëna tedd ñu jox ko ko kon ak ciofel rek suma digg ak mom bëgg la yit suma digg ak mom man waxna la ko san moy ki ma taamu moy ki ma taamu ba sama gani adina ak lepp lool lepp ci suñu mam ba ndëgëni serigne touba taamu lepp waaw kon señ bi ñuy gis batay da ngay def acte social yu doy war ci këru diiné yi ak ñeneen ak ñeneen ñu rañé ko lool fi ci ties ak fenen lu waral lool waaw social bi mom moy sama moy doon sama moy doon sama liggéey moy doon sama lepp ndax luma ité la ci lay téré ci lay ékit té ci lañuy dimbalenté té ci lañuy ki té yalla ci lañuy wo ndax julit ak julit dañuy wart dimbalenté dañuy wart jappalenté ndax social mom boko sété rek moy solidarité sa su nek rek yalla lu mbeug la ci diggu dimbalité yi yalla ku yërem ay jaamam la ni mako waxé légui rek né yowmal xiyam sax daan ni dina dund di seenu nit ci safara te dimbalenté dina tax budé dem aljana ndax wa yarhamu man yasha ji yalla wax dana yërem ko ko sop te dimbal lu nek dimbalit yalla rek ko yor ndax bo dé sét ay yonent dañu sonnon 124000 sonn yonent sonnon lu dana mata nasrullah yalla di len tontu nan ala inna nasrullahi al-harib dimbalal yalla lu jeng lu yomb la nasru minallahi al-haqqul fathu al-haribul mu'minin dimbalal yalla nak dafa and ak ubbité te lu jégué la julit bi kon dimbal ak dimbalante dafa nek ci suñu digënté faaw ñuy dimbalante rek te yalla tax loolu nak indi na lepp lo xamné man ma ngi ko ci defit binduma ko takuma ko ndax luñ ci jëf fatte nañ ko waye bokku na ci suma dund luma am rek bokku ci suma ko mu nak aw mom waye luñu am nak ñu bokku ko lolu nak indi na tay ji que fondation bi nga xamne ma ngi koy taxawal mu tuddu tay del fondation pour la jeunesse liko tax ci yépp moy ñu dirum dimbalenté te ci dimbalenté bobu tay ji mën na gëna yaatu ci ni mako gisé ba ci walu mbënd mi jafé jafé yi ci all bi ciono yo xamne amna ba bu yagu rek man ma ngi nekk ci benen liggéey bo xamne ki nek ci sama wet nga xamne bokku na ci sama cellule communication yoy ma ngi don def ben recensement bo xamne ci set jakkay yi nek ma ngi tabax juma mais jakkay yi nga xamne dañu nek ci all bi te batay sakket lañu wala ay bant lañu bëgg na ci xam dara dal ba set jakkay yoy lan lay amé sa sama paquetu 5 bañ defalat ko te def ko te yalla rek tax lañ ci jublu waaw ñu gis batay légui gën li xew fu mu nekk ni Sénégal nga xamné sax manam xewul woon bu baaxa baax muy violation bi am ci politique bi ñu gën ko xam fu mu nekk ni xalé dañuy sanni xeer violation yu ñu gis ni da ngay def appel ci jeunesse ci xalé pour ñeu wuy lo parce que da nga leen téré sanni xeer bobu lan motax nga leen koy téré waaw jërëjëf loolu lu am solo la parce que dañ leen utiliser dañ leen doflo rek ndax bo dé sét ñi nga xamné toujours ñu ngi léni sandi lo xéer ñu léni lak lo pëna ñu ngi léni def lo li ndax batay ji ñuy wax ni amna ño xamné ci événement yi passé won ño xamné tay ba ñu lén ci jappé ba téyé lén du droit de l'homme du rado du ben ki bo xamné tay déllu wat nañu sax tay jëli wat xalé yi ci fa lén ñu bool kon xalé yi ñuy moytu utiliser bi léni utiliser ak ci liñ léni duggal ci lu bari ñu xamné ay nit lañu duñu ay mala lépp lo xamné nak yélul wala akla wala nangam soko de kaas man nga ko kaas ci anam bu fi waye nak parce que ko jël mu sante ndjay la sante comme yow ku sante job la sante comme yow bo xagne koku wala nga dor koku ben fami la fu ñi yu xo dej bu suba fa ci dess yu xo doñu dej kon yakante bi ci sunu biir dafa amul njariñ te bu fekke ne li ni kaas yi pour muy bëgg mu rafet kon bëgg mu rafet bobu ci biir Sénégal man gisuma fi lutax nit ki di ray bopam wala nit ki di kiek yoy ba taxna ci biir sa su nek man limay toujours di indi moy nanu def ndank ak lunu meuna beug be ko jot meun nañ ko jot sans violence way parce que violence bi mom amul solo parce que violence yo xamni bo opéré crime la crime bobu nak bul xam fu yeb lolou gis nañ ko ci élection yi passé ba tay ji ciowo gi ci ak yenen yo xamni lolou nak jeunesse bi il faut mu nek jeunesse bu conscient
mëna xam seen bop xam seen valeur ñom ñoy peuple bi parce que ñom ñoy falé ñom ñoy joxé ñom ñoy pouvoir bi tay parce que pouvoir li joxé pouvoir lolu moy pouvoir mais la nga xamné fañu tok muy palé fofu tabax la rek waay instruction la rek mais pouvoir bi mom moy ñi ci biti parce que ka ci birit ñi ci biti lay liggéey kon ñi ci biti il faut ñu nek nit ñu wañ nit ñu deugur xam li ñu bëgg 17 nak sa su nek seen rew buñ koy jox kiñ koy jox te bañ ko def ci anamu violence parce que violence amul jëri mën nañu xex li ñi xex mën nañu wax li ñi wax waye nak du and ak ben violence du and ak ben défanté même politique liko yaq li may faral di wax rek ñi nga xamné ay entrepreneur politique lañu entrepreneur politique ñoo yaq politique bi wa ñoom ñoy bëgg dara solo nit ay t-shirt jox leen xeer jox leen li pour nañu écraser li 17 suba lañ ci am wa la ca dess tamit moy ni nga xamné non la amé ño xamné ñoñu ay opérateur économique amna ño xamné ay opérateur économique lañu rek ci politique bi ay commerciaux lañu rek politique commerciaux rek lañuy def ndariñ xaliss lañ ci wut wut ñatt ñu déguisé jox leen ay yatt jox leen ay nangam ko wax dooral ko wax liyel ko wax lelel yoy ño yaqatay ji politique du Sénégal yi fi am kon muy entrepreneur politique bi muy commerciaux politique bi yoy rek ñoko yaq yoy nak xalé yi nañu bañ di leen ñu leen utiliser li ñu leen utiliser dañ leen ni jariño rek te ñi leen ni jariño buñ paré 2% ci la ñoña am duñ ci am dara kon nañu conscient bu baaxa baaxa baax ta moytu yit nax biñ leen ni nax dañ leen ni nax rek wa ku ci ñew rek wax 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 lamine bu neex nax leen nax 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 mais nañ set fi seen intérêt nek nañ set fi intérêt réew mi nek nañ set lan moy ndariñul réew mi ñu daw dem jëm ci loolu loolu tay ji loolu la Sénégal soxla te ñu bayyi violence bi muy wax bi ñaaw ji ci politique bi leader bu xass morom ay boromi kër ak seen bi jaaw amul lu ñuy wax di tagga santé ku ci tek sa toob ak sa jabar ma nga lay sétal ñu bayyi loolu lu rafetul da lo rafetul wa lo rafetul xassante bek dagga sante bi lo rafetul wa dañu set nak nan lañ rafetale rek eut politique bi ñoom ñep ñoo bokk Sénégal rek lañu bëgg ku ci nekk réew mi rek nga bëgg dañu set loolu mu rafet kon walu wowo loolu la ci doon tontu kon dafa melni intérêt personnel bu fi joggé Sénégal jëm kanam señ bi batay ñu lay laaj parce que dañu gëssé relation bu mag nga am ko ak homme politique yi bu ñu cité duñ fi joggé lan mo waral loolu wax nga deug nak waaw bari na ñu ci bari ci walu politique bi sumay xarit lañu xarit gi nak tay togguko ñu ci bari demblu won dafa yagg bari wat na ko ci togal fukki at ak juroom la ñaar fukki at ci ginaaw ñaar fukki ak juroom fekk na ñu ci bari ñu ngi and ba ci president bi fi nek mat na ñaar fukki at ak ñeneen ño xamne lu baax mo fi dox sun digeenté wolere mo fi doxit deug mo fa dox kuma ci deglu dina wax ñu wax lo xamne waxi deug lay doon te du doon jaayante ta dina taxut parce que amu ci kedd ci ñom nak ci ñi nga lim ñep ko xamne mëna taxaw ne sama kër gi saaku ciébam dina fi dugg yaalla moma yor muyu ko ci yaalla ñu and nak and bu rafet kon ñom ñoo ñi ñepit sama biir loxo ci biir seen biirit moy défar mu jubbu défar ñu and défar ñu nek ay sénégalais défar ñu xamné ñom ñëpp ay leader lañu parce que nak leader dafa nek locomotive heure bu déraper rek wagon yëpp ñu ngi ci souf pour nek leader bu baax il faut nga xam raay bi ngay téggu ak li nga jëm yalla def na ñu bari ci eutu politique bi ku ci dul nafiq dal do wor kat man mëna doon sa xarit wa té yit lañu sékk dëgg rek lay doon ñu ci bari yalla def na ñu bari ñu ma ci rañenté ay nitu dëgg lañu nit ñu baax lañu ñu jéglu nañu nit dina ci yëkëti dara sax nga ni ko tégal ci suuf mu tek ci suuf kenn du yëk kon nak loolu ma ngi leen ci sant ci ñoom ñu ñëpp ku ci dégg liit ñoom ñoo mako may buñ ko déggé ñu xamni kon falu boole wu leen sëñ bi walum éducation ñu gis nañ ciy def ay jéggé yu doy waar waaw éducation moom mooy lépp nak parce que loolu mooy addina éducation ñu ngi ci l'islam yonenti bi mi ngi koy jangale bis neena mi ngi tambale ci xale bi ñu ne bu amé sa temps mu ne dedet juroomi at ñenti at mu ne dedet ñu ne ko kon éducation fu mi commencé mu ne bi xale bi lek nga koy wax tibbal ci sa kanam